xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Abass Fall di ak politicien bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di maire ci biir ville Dakar ginnaaw ba kii di Doudou Wade oowee Sénégalais yi ngir ñu daal di coup d'état waa régime bu bees bi te si kàddoom yooyee ginnaaw bañ ko ci jébbale ak convocation kii di Moustapha Diakhaté taxaw temm ne da koy daal di défendre ne régime bu bees bi dañ ko bëgg a jaay doole waaye loolee mu wax kenn waru ko koo tere wax ndax li ni mel moom mooy dëgg. kii di Abass Fall yëkkati na ay kàddu daal di leen di tontu kii di Abass Fall ne lu leer ba am moom mooy que ne ñaar ñooñee ay vieux politiciens lañ yoo xam ne dañoo dem ba daal di perte. ne ñaar ñooñee dañoo bokk ci classe politique bu yàgg bi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci réewu Sénégal di daan nalawal askan wi waaye ne ak nouvelle génération bi nga xam ne dañoo ñëw daal di taal xelu askan wi ne li ni mel moom moo sabab pas yooyee mënuñoo daal di digérer jeune génération bi. te ne dañoo jug kut ko kut ngir daal di leen di yàqal seen mission. kii di Abass Fall ne sëgëm dem nañ ci réewu Sénégal ba paa yëpp daal di dee politiquement dañuy wax suba ak ngoon guddeeg bëccëg te kenn du leen di daal di déglu ne li ni mel moom moo jur akub haine bu profonde jëmale ko ci nouvelle génération bi nga xam ne ñoom ñoo jiite ëtt politique bi ci réewu Sénégal. ne haine boobee nag ñu daal di jiital moom moo tax léegi mënatuñoo waxee seen teeyu sago fuñ toog dañuy daal di amal ay attaques yoo xam ne ay nit yu responsable duñ ko daal di amal ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee seen jamono wëy na te amut lu ñuy waxaat ba dellu si fiwaat ndax ne sénégalais yi xam nañ leen te démasqué nañ leen te lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee boo leen joxee réewu Sénégal ni ko Senghor yoree woon noonu la ñuy continuer di ko yoree ne duñ fi andi lu bees te dañuy daal di continuer di tënku ci puissance étrangère yi ba tey ne li ni mel moom moo sabab nag ñooñee bu ñuy wax jëmale ko ci nouvelle génération bi ñuy wax ak haine te ne lu leen tax a jugte du lenn lu dul jéem a freiner nouvelle génération bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp daal di may nopp. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.